kii di monsieur le maire Abbas Fall nag yaakaar naa am naa tey ñaari kàddu 2 mots yu ma koy wax waaw am daal yenn saa dama koy mere damaa bëgg mu xam ne poste bii mu nekk poste politique la muy maire Dakar ñu gis nag ni taxawaay bi Ousmane Sonko am ci patriote yi ci njabootu patriote yi Abbas da nga koo am ba pare bëgg a doxalee noo xam ne si ñun patriote duñ ci ànd parce que dañuy politique am na lu fi jotee xew ci réew mi ay affaires yoo xam ne si bi mu jotee ñun patriote yeeg ñépp a doon génn di xaacu di wax nga am taxawaay ñoo ca taxawee désamorce lu bëri ba deru Pastef yàquwul deru Ousmane Sonko yàquwul ba pare nga ne lànk ne doo ko politiser loolu day xaw doy waar dañuy politique poste bi nga nekk poste politique la mairie poste politique la na leer te am na yoo xam ne bu ko politicien di def yokkul dara peut-être ci jëmmi boppam ji waaye dina régler d'autres problèmes. Je vais citer un exemple bu ndaw sëñ Habib Sy par exemple ak taxawaay bi mu am ci patriote ci projet bi dalal nga ko bi nga ko dalalee boo ko defoon ni ko politiciens yi di defee dem dalal ko wut say caméra ñu dar la nga ñëw wane def audience bi wan na dalal nga sëñ Habib Sy biñ génnee image yi ci la désamorcer li naroon a xew lépp saaga yi doon saaga Pastef naan Pastef dañuy wor amuñu reconnaissance biñ génnee produit yi génn photo yi génn ñu gis na dalaloon nga sëñ Habib Sy lan la def dafa désamorcer complètement polémique bi ñu enterré ko nga koy def yor nekk ci poste politique def yu ni mel yoo xam ne si c'est bien pour le parti c'est bien pour notre leader eh bien na génn affaire Ndeye Khady Ndiaye gii ñun xamuñu yooyu ñu mu demee donte dangaa séq ay jéego dem seeti ko képp seeti dong laa waxuma la joxe yóbbu banaan yóbbu dangaa jégg ay jéego dem seeti ko xool yaramam nu mu def je pense que ñëpp dañ la ci war a sant war la cee gërëm ndax loolu mooy reconnaissance donc boo ko defee yow sa bopp nit ñi xam ne dem nga fa amul lenn lu mu lay yokk personnellement waaye dina yokk ki nga seetoon ndax keneen ne nga ci bërëbam toog amal reconnaissance Ndeye Khady Ndiaye te defu ko gis la nga siq ay jéego rek dem seeti ko par exemple wala nga yónnee fa ñu seet ko kookoy dina ne man war naa def lu ni mel ndax kii kët nii reconnaissance bi Abbas am ci moom war naa am reconnaissance bu keneen ak keneen am Ousmane Sonko war naa am reconnaissance boobu bu ko defee c'est bénéfique pour Ndeye Khady Ndiaye c'est bénéfique pour population yi koy seetaan ñu xam ne nit day am reconnaissance yooyu yëpp ay jàngale la donc en tant que politicien am na ci yoo xam ne bul ko di xeeb il faut nga politique yu bëree bëri mu ngi fi xew nga koy def te nangu nit ñi xamuñu ko nit ñi yëguñu ko il faut que ngay wax nit ñi li ngay def ndax nit ñi boo communiqué wul ci li ngay def danañ communiquer ci li nga dul def waaw nit ñi soo communiqué wul ci li ngay def dañuy communiquer ci li nga dul def romb naa fii barki démb ci kii bii nii ñu koy waxee sax route secondaire bi ci weedeen bi fii nga xam embouteillage bu daan am gon ñu bëri oto yu bëri teggi yu mën a dugg facilement ñoo nga xam ne duñ bokk ci embouteillage mën a dugg directement ci côté kii bi nii boo rombee Saint-Lazare bi Lazare ma gis chantier ñu nekk yéen a ko def ba léegi ñun yëguñu ko Sénégalais yi c'est des choses yoo xam il faut nga koy def di ko fësal di ko wane il faut ngay wane li ngay def loo def jéego boo séq lu mu ndaw ñun xam na ne yokkul ci yow dara personnellement mais c'est de la politique c'est de la politique waaw politique la ñu nekk lépp politiser ko man maa la koy wax ñu bëri damay dégg naa buñ politiser lii buñ politiser loo mën di def politiser ko
patriote yi nii nga jël leen ñu fees dell ci sa cabinet bi ci sa liggéey bi nga ciy jàpp yow ak ñi nga xam ne si néew nañ ci ñu koy def ay ñoom Waly Diouf ak ñoom itam bu ngeen ko deful bu nit ñi xamul yëgul loolu patriote yay nekk fii di yuuxu encore naan jëluñu kenn ànduñoo kenn dañ fay bàyyi ñi leen xeexaloon alors que jël ngeen ci li ngeen mën a jël lépp wuuteeg ñu bëri alors que loolu mooy politique il faut rendre visible les choses, les bonnes choses, pas pour yow sa personne mais pour ñeneen ñi ci war a jël exemple def de bonnes choses, ñeneen ñi ci war a jël exemple poser de bons actes. waaw boo demee yónnee ci Ndeye Khady Ndiaye sa cabinet déplacé wu dem seeti ko dañ ko war a génn fësal ko nag dem nañ seeti Ndeye Khady Ndiaye bu ko defee cabinet wu port war Waly Diouf mën na koo def bu Jamil Sané mën na koo def keneen ak keneen mën na koo def c'est juste pour servir de joxe un bon exemple ñii war a def parce que kenn kuñ gis mu def li mu war a def wane ko ñëpp gis ko sant ko ci gërëm ko ñi war a def li ñu war a def lépp dinañ ko gis def la ñu war a def ñoom it donc kenn waru laa xas ci nga dem ci Ndeye Khady Ndiaye yónnee fa ñu naan lay da nga koy politique da nga koy loolu déedéet du politique li nga war a def la nit ki li nga war a def da nga koy boo ko defee da nga koy fësal ñeneen ñi war a def li ñu war a def tamit servir ci bon exemple dem def comme ni yow loolu képp moo tax ma lay mere parce que noo nekk ci réew mi yor un poste politique nag surtout ba pare di def affaire yu extraordinaire kenn yëgu ko kenn du ko yëg loolu pour lan ça sert à quoi ñi nga nekkal nan la forcer loolu xam nañ ne même bu dee yow vous voulez faire dans la discrétion ñi nga nekkal nekk sa cabinet yor sa communication yooyu nan génn ñoom yii ngay jéem a def dans la discrétion ñu xamal la ne kët da nga ko war a def non pas pour vous mais pour le parti Pastef ak aussi pour désamorcer yenn tension yeeg ak calmer yenn polémique yi ñu naan dañoo fàtteeg dañoo amul reconnaissance ak dañoo gore wut ak dañoo jàppul ak dañoo deful li dañoo deful laa voilà lépp na nga ko jël di ko def maintenant di ko fësal fooy dem nan la nit ñi topp ñu xam fi nga jëm ñu xam li ngay def pour parti bi li ngay dimbalee parti bi li ngay dimbalee Ousmane Sonko ci oyofal ginnaawam parce que mënul gérer lépp wax na ko moom mënut a gérer fépp mënut a def lépp dans la politique il faut que chaque pas day compter chaque geste day compter chaque action day compter te bala moo mën a compter nit ñi gis ko te nag buñ ko gisee la ñuy xam njariñ gi nekk parce que ñun sa dem bii nga dem ci nga yónnee ca Ndeye Khady Ndiaye acte bu fort la képp kuy politicien da cee war a jël exemple yónnee ca ndax xam nañ ne amal nañ ko reconnaissance xam nañ bu nekkee situation war nañ ko fekk ñu koy ñaanal mu tan ak jàmm ñi ko war a seet nañ ko seet ñi ko war a jàppal nañ ko jàppal ñi ko war a prendre en charge nañ ko prendre en charge moom ak yeneen patriotes yu mel ne moom bëri nañ la liste est longue ay ñoom Khadija Pël bu Sonko bu Turquie ñoom ñëpp ci jafe-jafe lañ nekk te war nañ leen a dimbali nañ leen jàppale te yàlla tax